képp ku bàyyiwul di sëy ak sa soxna di ko dikkee ci ginnaaw xamal ni muccagoo ci nekk ak góor jigéen. nettali nañ ci histoire ni salaamaaleykum ñaam ay leeral yi ñu def ci lii nga xam ne moo jëm ci wàllum sëy. mbokk xanaa xamoo lépp lu suñu borom tere ñu rawatina mu jaarale ko ci làmmiñ Yonent bi boo ko yëgee ak boo ko yëgul am na loraange gi ci nekk. ba tax na lu ëpp ci nit ñi tey seetlu nañ ni ñu ngi roy ay tubaab ci jikko yoo xam ne yu suufe la. biñ ci tànn tey li ko waxtaanee mooy wàllum sëy ak sa soxna dikkee ko ci ginnaaw. loolu lu xaraam la, baaxul, daganul ci lislaam, sunu borom moo ko tere. dinaa la wax nag lu tax ñu war a moytu loolu. Yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam képp kuy dikkee sa soxna ci awraam yi nga xam ne moo féete ginnaaw yëgal ni ku ñu rëbb nga. yàlla ba mu ñuy digal nañu ànd ak suñu soxna yi daf ñoo digal nañ ànd ak ñoom bay ci fi nga xam ne foofu mooy meññ, waaye fi nga xam ne du meññ daf ñoo tere ngir ñu ànd fa ak ñoom. beneen biit mooy képp ku bàyyiwul di sëy ak sa soxna di ko dikkee ci ginnaaw xamal ni muccagoo ci nekk ak góor jigéen. nettali nañ ci histoire ni nit yenent yàlla luuti li leen yóbbee woon ngóor jigéen gi ñu nekkee mooy dañ doon sëkk ak seeni soxna di leen dikkee ci ginnaaw. ñu dem ba loolu doyatu leen ñu ne nañ ko def ak góor ñi ndax li ñuy wut ci jigéen ñi mu ngi ci góor ñi. kon képp ku ko bàyyiwul muccagoo ci nekk ab góor jigéen. beneen bit mooy ci wàllum santé ku ne xam na ni ndox moomu ngay sotti foofu du jaar waayam te it nag jaar bi mu fay jaar ak dugal bi nga ko fay dugal mën na jural ndaw si ak loraange. loolu nag ku gëstu ci wàllu médecine wala nga laaj médecin bu am adaala te ragal yàlla dina la ci wax. beneen biit mooy yahuudi dañ doon ñëw di waxtaan ak jullit ñi xamal leen ni dañuy sëy ak suñu soxna ci anam bii ak ci anam bii. ñu bëgg a araamal dikkee sa soxna ci ginnaaw waaye nag jaarale ko ci awra bi nga xam ne moo féete ci kanam. ñu ne loolu képp koy def boo juree sa doom day jël la. suñu borom ci la wàccee aaya boobu ne nisaakum xarsun lakum faatu xarsakum annaa shi'tum. seen jigéen ñi seeni tool lañ dikkee leen seen tool yi ni mu leen neexee, waaye nag tool wa fa nii ji muy bay moo tax muy wax. yàlla daal di weddi loolu nga xam ne moom la juif yi doon gëmloo jullit ñi. waaye leneen lu loolu fekk dikkee ko ci awraam bi ci ginnaaw bi dee awra bi ci kanam rek noo ko mën a dikkee ak moom ak position bu mu mënta doon dagan na, baax na. li bon mooy li ma la wax dikkee ko ci awraam bi nga xam ne moo féete ci ginnaaw. képp koy def nag muccagoo ci nekk ab góor jigéen. kon ngal la ñu bàyyi ci xel te moytu ko bu baax a baax.